may fàttali ni lu ëpp semaine wala ñaari semaine ñun waxoon nañ ñañ ko seqal ni leen bokk gis-gis Pape Diop lay présenté comme candidat ba ñëwee ci réunion bi tam biralaat nañ ko ci lañ yëg ni am na kenn mu ngi tudd Saliou Dieng defe naa moo yor structure PDS yi ñu yëgal ñu dina ñëw andi message président Abdoulaye Wade moom Saliou bokkul ca réunion ba bokkul ci ña ko war a diriger ñu arrêté sunu réunion andil ko chaise tegal ko mu jël kaddu ni moom dafa am kaddu président Abdoulaye Wade bu mu bëgg a jox mbooloo mi président Abdoulaye Wade nee na parti démocratique sénégalais dina am candidat fii ci Dakar ci quoi te candidat parti démocratique sénégalais moom mooy nekk candidat wàllu ñu yëg ci nag ñàkk yëg ak ñàkk wekk waaye mbéjum kanam borom a koy fajal boppam te foofa lañ ko wax na mu doxalee ñàkk teggin géeg ñàkk yar géeg ñàkk worma gi loolu nag muy firndeel ni ba pare may bamtuwaat di wax ni dañoo waxtaanoon ci melokaanu ki war a nekk maire Dakar ndax ku ne nag parti bu ne sañ nga ni am nga candidat waaye boo ni sañ nga ni am nga candidat di nga wax kii sa candidat ndax lii dëgg mooy juróom fan moo des ci ñu dem ci dépôt liste yi mennam coalition wàllu ci biir coalition wàllu mennam PDS moom ne am na candidat fii ci département Dakar te joxewul turam te ñun kat xaatimoon nañ melokaan yi te bañ koy xaatim itam dañ ko bàyyee woon waa PDS ñu tànn li ñuy wax critères yi nga xam ni ku ko am jàpp nañ ni yaa war a mën a yor mairie Dakar defe naa nag ni ci opposition bi fii ci wàllu Sénégal su dee wax dëgg rek la Pape Diop mooy profil bi gën waaye boobu ba léegi tamit ñu ngi xaar PDS joxeeguñ seen turu candidat nee nañ am nañ rek loolu nag day tardé liggéey bi day tax nit ñi aussi gis seen bopp ndax ànd nawlee ci gën yëgante moo ci am loolu mooy li am boo tax ñun en tout cas man Moussa Diakhaté ma suspendre samay activité ca wàllu fële ca Dakar Plateau ba carte gi leer